Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Ko bayu len ci islam lepp la jefe lepp la djulle lepp la xamne lepp la wal islam ay aspa yu bari ya djul di jam xamne moy ni aduna gëna aajo ndax moy tax nit ci jota jam yalla moy ñu mëna téwlu boromam am sagas ñu bëgg mu sakku ko ci jotaay mo ni mo matti baril la mo koy sabab lo jihad lañuy def tax mo ñepp lay jëri da ñuy fat lenté di dagenté di goor goor mo tax ñi ci la lay yo xamne dañ ci jaar wacc fi jeexit yo xamne ku ñu seen gannaaw rek man ci defar sa aduna ak sa alakhirah so war ñu dañ di leen fatali di leen waxtane wa ci dëgg suñu xel ci sétlu ñu fi nekké woon te dëgg lu ñu roy leen ba nekké fi nonu sama suñu jàmmoy mel ni ñu toll ndax ñu nit daan def ba baax ben mu légui daan ko fukkam la ñu di def soko baax ndax jafé jafé ak aduna bu wal ba ci kuñ ak utté ak melaw nit ñi ci jàmmoy ci waye bu dëgg suñu xelam rek da na man gundam gep di jamm yalla serigne bi di sa amadou banda radhiyallahu ta'ala anhu xatli kayum bi def ci na xatli kayum bi def ci batim te xatli kay ci zahir xatli kay ci batim moy ci zahir da fe nek ni nga xamne mo nga xamne ño samp kamu diina ji xamal nit ñi luy yalla ak luy yaramti bi ak nayi jaamo yalla kilifa yi ci jitu ñu melni imam malik imam abu hanif imam ahmad ibn hanbal imam shafi'i
ñepp doogu Serigne Touba daf ko matal ta moy xam ne diine xamal nit ki ni ko war lepp ci bëtt ak saahir bu mu delo nak ci wetu biir xamul ko mom la ñu ci xam ko rawat ñu diko waxtaan waye bu mu bëgge nit ñu demé ci seen xel ci toosi ñu mëno dikké woon ci message ñent ñu ñu waxal ci tudde ci nga xam ne su ngorom dafa ñu denk sakara biir aduna bu ko soof dafa am ñu ko mëna dégg ak ñu ko mëna dégg ndax leer xol la laaj ndax timbe wu ko ligi ci alquran ak hadith bay lu nit di wax naan ñu ci alquran te kene woon la mëna ci alquran depp wu alquran sax man nañ ko te moy mu yalla bi ak yeenante bi nga def leneen bi mom la nga def depp wu alquran waye nangam ñu ci alquran ndax yalla ci bokku defal inna allaha yaf'alu ma yurid inna allaha yaf'alu ma yasha wax ne yugul ma yasha wax ma yasha ne ba yutihi ma yasha wa anna al-fadl bi yadillah yutihi ma yasha sur bob lamuy def ken du ko ne lutax nam ko sobe la koy def su ko waxe aduna bepp mu tek ko ci loxal ben bindé te ken du ko ne lutax du ko laaj mukk lamu def fa anna al-fadl bi yadillah yutihi ma yasha ngeneel ci loxal yalla nek mo koy dox kiko neex kon bu ngeneel reere man ne li yalla amu ko bari ma doxe wala yalla attay ko joxe wala ñeew ko ndax dara la wal ci mom bu ne fi dara tepp su fi kan ku nek suñu borom man na la jox lo xamne tax na nga fuul ba fatte ko ba defé na yalla ta mu dese mang ci ñu mësu na ubbi bindé kon lu ñu wax ci doom adam bu ci man na dem wala bu ñak gëm waye yeddi mom day alaké ndax lu yalla def lepp amul bañ nit bu ko xam bane kon li mënu la nek li mënu la nek ñak xam xam la bu ñu leen waxtana Serigne Touba radhiyallahu ta'ala anhu barna wet ci ñu mëna waxtane ci mom waxtane ñu ba tay ay xar ba xam waxtane ba tay liko yalla may ci kam ñu ci xam ak ñu ci mëna wax ak ñu ci mëna dégg waxtane ba tay melo ñaw saahir nga xamne ni ki jullit bu farlu ba ag fa farlem ci xam ci jëfé ci xamle ci yare ci mel yi gëna mat bu mu melo ko ba noppi jaar fi ñu wara jamm kon aw doxinam aw nekkinam fi ba mel ni nga xamne mom la mom la bëgg ci ñun tax man na defal ci batin man na defal ci zaay waye nit ki defalu ci zaay mo gëna yom ba defal ci batin bu ñu di ñu nak mom ci bop mu ne mu wax sifatu sadiqul murid bi ikhtisar arba'atu jumat wa qaf tara moy murid sadiq murid sadiq muy murid sadiq murid sadiq martaba bu kawé ndax murid sadiq moy ki nga xamne wax ci ne lepp jëm ci yalla bu agge nak tuddu wasil waye fek mu ngi ci yoon wi murid sadiq la nek yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bu fi nekk sahaba yeb ay murid sadiq la nek meral murid sadiq seigne touba ni ko xam ni ko wax rek lam ko meuna japp jox lam ko meuna jele ni jitu asidqu fi mahabbati ash-shaykh deug ci tiofel nga sop serigne bi deug ci tiofel moy lan ni ko fuddu sop misale mo ni da nga koy bëgg bëgg go xamne bu la xañoon li nga bëgg lepp bëgg du wañ bu la defaan li nga bëgg lepp bëgg ga mëna yokku ndax agra fa mëna ba noppi lo xamne bu la woowal def na lu la gëna naqé bu jeexital ci sa bëgg gi bu la mayal adna ci biiru bi ci jeexital manam du ko yokku ndax bëgg la ko ba sa xol bëpp jox nga ko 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 moy charte bu nekk ni bu ñu jëlé misal cheikh ibrahim fay radhiyallahu ta'ala anhu da ñu dëgg ni bu seen touba ne ba mu ñëwé ci aduna bu fekku ñu woon ci dara ci jeexit yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bu dul sauf si mu daal dëgg ak asaman ci ko daal tim da na ko leer ni ñu dara ko am cheikh ibrahim fay non la def ci seen touba ni ngeen dëgg ni misal ne xam nga seen bi nit ñi daal ñu ko wursi ngir xel ci mom ndax ni yalla ni ko yalla def
muy xetul gaay bindé fi ba bëgg ko wañi dafa mo daan def bu ñu xëpp suuf da la ci ñu bëgg bis ñakku jëg ñu ko bataay bu mu fitna ñen ko mu rëb dina do am dafa ne ki ko jëg gi jëm ci ci man dem safara cheikh wala fa rek jëg gi ko ak ci mom mu ne xana da la jëg bu li ma wax mu ne ko ah kay da la ñu rëb yi ku ko jëg gi dem safara mu ne ko manaw ma soxla ci safara xawma safara amna xawma amul li ma xam moy seigne touba fum nek ma sax ko mom la soxla mom la dem kon asidq fi mahabbati ash-shaykh moy lool ndax bu mu giew tare ñu ci serigne bi moy ci fen bu ko sopp mom waye du ci agir moy ci fen bu ko serigne bi sopp innaka la tahdi ma ahbabta walakin allah yahdi man yasha wa a'lam bil muhtadin du ci agir ki da sopp rek nga ko taxé wala nga jaar ko yoonu juk waye bu de nitu yaayam ku ko sopp sopp la yalla ndax yeen taala musa alayhi salatu wassalam sun borom daf ko mas di natu laj ko ne ko lo ma sa defal mu nim ndar xet ya ko yalla ñu def yépp ak ñu def yu xet ñu yépp mu ne ko lolu sa bop nga ko defal ba mu jaar ne ko man nak xawma kon luma la mëna defal mu ne ko xana nga fekk ko xamne fonk na ko nga fonk la ko fekk ko xamne bëgg na ko nga bëggal mako kon bëgg nit ku baax moy sababu taxé ba nit ku baax moy sababu taxé gis ngeen ko baay na lool ci mbindi señ touba shaqa man lam yahwani qad kutiba wa kawni abd al khadim wajaba kep ko xamne sopplo na sa taxel di bind nañ ko tamen ko far kon ki ko sopp amna dara ji jukka ndax kenn du ko sopp te du te sopplo yalla ku ko sopp rek sopp la yalla ndax lepp li tax ni sopp nit ngir yalla muy ci mom ci mbay ak ci zahir bu ko nit ki ñaké sopp daf ne tax xam ko ci ko xamul nak moy ni seigne abdullah wax rek ne ñaar dong na koy bañ ci ko xamul ak ki nga xamni ni ko sun borom def daf la neexul wax moy ci añan kon nak ci ko xam mom mën ko bari sopp wala nga xamni bok soppul yalla soppul yaronte bi sallallahu alaihi wasallam ndax ñu wax lepp ci ne mom xaritu yalla xaritu yaronte bi ba faaw ne sun borom bëgg na ko bam gënal ko ñepp mu bëgg lo ko yaronte bi ba mu gënal yaramte bi ñepp mu bëgg lo ko yeneen yaramte yi ba mu gënal ñoom ñepp mu bëgg lo ko malaika yi ba mu gënal ñoom ñepp mu bëgg lo ko sahaba yi ba mu gënal ñoom ñepp mu bëgg lo ko wali yi ba mu gënal ñoom ñepp ko kon képp ko xamne ki bëgg lo ko illa bi nga xamne mo wara tax mo dik reer wala ñu wara def mo la neexul mu ñu nak bon bu digi nga xamne dañu ne wa inna dhikri salihin tanzilur rahma fu ñu waxtane gaay yalla yeurumune yalla day wacc yeurumune jodu ñu jëm ci tatam ñu tatane suñu xol te moy mu ubbi ko way ko sopp ko ngir yalla ak yenen tibi diko waxtane te deglu bu baax bu baax tam nak ndax bu ne asidq fi mahabbati ash-shaykh ab ma am tisal amrihi hayswa moy top digel top digel seigne bi bu ko seigne abdou lay waxe yag nañ ko ñu lay wax na nit ñi ba ñu ñi moy jëf na ñu gis gis ni ma fi ñëkke xam nga bu gëna mëna bañ ak ni ma daal jëf bind na bayyi fi wax na itam ñu dégg waxna ba tay ñu dégg ndax liko yalla may yépp ci mëna xett ni ci sababu xett ni bu def téyewul ak digël ak téyam matalé ak dundam ci jamono yu neew yo xamné ak jaamu yalla may na ko ko ndax xam ngeen ni mom ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam sayyidina aisha radhiyallahu anha waxé ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxtaan ak manam di waye bam yaak rek bo xamé né lu mu wara def waxtu julli wala lenn lo xamné lu mu wara def digënté mak borom do mi nga xamé ci len day ñëk jëk rek né jabbit da nga julli ci loolu bu ne ma ngi dem bu ne fi dina dara señ ci la lu la daan def lan la bu ko soone mu ne fatahu ila rabbikum dem leen ci seen borom té ba jogé ci bëgg jëm ci leneen moy jaamu yi gëna mag ci jaamu yi té moy xett lu bu def ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci gënal yalla ci nit ñi moy ki tax ba nit ñi bëgg yalla ak ki tax ba yalla bëgg nit ñi ki tax ba nit ñi bëgg yalla moy ki leen di won yoonu yalla di leen won di leen xamal jëlé ñal yalla ak katanam
ak rafetam ak rafetam ak tabiyam ak baxam ak taram.